nit ñi di ree di dindi seen stress. mun ba ci biir bëgg lu mu am ci Balla xam nga ni liiru écurie Walo la doon nekkoon. écurie Walo yaa ngi dégg. ba léegi su jógee bàyyi ñooñu ñëw di ànd ak Balla Gaye ñuy kaf di ree di wax muy neex ba bi ci biir sama rak am doom am combat ak Sa Thiès. muy rëg-rëg mu génn ne man dama ko ne jox ma portable ma jaay ko rëg-rëg ba ci yàgg mënu jox ma oto ma jaay ko rëg-rëg ma jël kaamil waat. dala doon jaxase déglu ma rek ma jël kaamil. waaw jàpp ba sell kaamil bi xam nga fu ma ko jëlee. daaree kaamil. laa dem après avant combat bi damaa delluwaat daaree kaamil ne waa ji ki nekk daaree kaamil xaw ma nan jox ko addiye ba pare ne ko dañ maa tuumal damay ñaan ci kaamilu alxuraan yii nga xam ne yàllaa ko fi teg Serigne Touba ko fi teg. su fekkee ne li Lirou Diane wax am na su rëg-rëg dee bëre ak Sa Thiès man su ma ko yóbboo yàlla naa am gàcce gu torox ci làmb ji moom it mbër mu mu yóbbu yàlla na nga am na benn nag amagum na benn. mais defe di jeexagul de des na de. Balla defe di jeexagul. déet non damay wax. déedéet guerre la. xam nga ba pare ñu koy wax mu naan xuloo la quoi dafa am yoo xamante ni. waruñu utal Balla Gaye dafa baax. nit ku baax la loo ko ñeme bëgg-bëgg di nga xam ne kii xol bu rafet la yor. mais day ànd ak nit ñoo xamante ni. dañ koy yàqal muy ay boucher yi nga xam ne seen gémmiñ yi dafa rëy comme gémmiñ ak hippopotame ratatati di wax di fen xam nga di sosol nit ñi xam nga lu nekk ñu dugg ci loolu day yàqal mbër nañu waxante dëgg affaire boobu dafa ma metti man ku ma fekk man may jaay non loolu ku ma fekk man may jaay rek man dinaa bëri ba sama carrière jeex may jël doomu jàmbur di ko sacrifier gis alalu ak attention de attention fu ñu daje woon barki Serigne Fallou Mbacké ba muy ñëw kër Abdoulaye Diop Xaas ñaari nit la indaale damaa jëloon décision boo ko fekkee foofu dama ko doon ñuus ba yàlla photo koy sakar barki Serigne Fallou maa ko gën a egg fop boo yee ma ko booy mu àndal ñoo ne ma dañoo fay ku ne 10 000 ndax xam na nee na yow wuyu nga tam nga jam ko fi paak wala nga rey moom moo ko ndax xam nga sos waxam yëpp dalaa ragal non sos attention de coow lee fi ne nag de wax na ko tey nag coow lee fi ne mais lamb ji yabuma fi kenn mais kenn yabuma du promoteur du manager waaw Xaadim defal daag xoolal Xaadim buusee Géejawaay la dëkk yaa ngi dégg liiru Géejawaay la dëkk non ay ñoom ñëpp Géejawaay lañ dëkk xam nga moom moo taxaw waaw ne guy gi moo ko jox avance am bi muy bëri mu dem États-Unis yaa ngi dégg ci ginnaaw bi nag ci la Balla Gaye def ay faux plan mu xam ne guy gi ay combat mi ngi néew kenn mi ngi konkoom a ngi yéeg mu dem fari ci Balla Gaye ñun xam nañ lépp danoo waxut waaw mais c'est que man li ma bëgg a wax Xaadim dama ne la ñoom ñëpp Géejawaay lañ nekk war nañ am sañ-sañ yàlla dina tey Balla Gaye di fu ba di bëree nga xamante ni bii doomu Géejawaay la ñoom ñu daal di àndandoo comme que ay lutteurs lañ dem jàppale Balla Gaye loolu kañ maa ngi nuyu Pape Sarr bu Pikine kuy Pape Sarr nuyu Père Dégol ak Boy Niang di ko félicité léegi ñoom Boy Niang ngay nuyu Pape Sarr sama xarit la waaw man Pikine samay xarit ñu Pikine boo ne Géejawaay amoo fa xarit non Pikine moom laa am xarit Géejawaay nag Géejawaay moom awma ko kenn laa fa am soxla ma xanaa la de guerre moom sama waay la ndax nit ku baax la nit la ku jàpp njàmburam du wax waxi jàmbur du lu jënti mais Xaadim est-ce que nekkul looloo tax kii Lirou Diane bi mu toogee fii mën a jaxasekat nga parce que ni ngay waxee ni gërëm Lirou xoolal non dafa ñuy wax dëgg rek Sa Ndiogou mi xam ngeen ma yéen man ay jaxaseeg non ku dëgg nga dama intéresse pas maag Lirou Diane bokkuñu sax palmarès xam nga mais lu tax mu yab la def ma sax palmarès c'est-à-dire man maa ko ubbiloon sama bopp ndax ñoom ñoom baykan loo ak ñoom monsieur le ministre Matar Ba ñoom Pape Abdou Fall dañ ma doon wax yaag Lirou li ngeen def bu leen ko bàyyi ay kilifa sax dañ may woo yaa ngi dégg ndax loolu da doon dindi stress mais bu nee ba ci ba bëgg alalu àdduna Sa Thiès moo génn wax ma lu ko neex Sa Thiès ne man damay lekk xajak du ma référence ak damay wër di ñaanaatoog te barki Serigne Fallou Mbacké li ma ko xamal bis moo ko waxoon non déet non bi attention nag soxna si réew mii Sénégal gii ku fi nekk boo nee parti ñu yégg sa kaw waa Cheikh Bamba man doo xola doo lekk sa tàngal banaana bëgg loolu lekk bu lëkkaloo bu kaan yi du ma ko nangul kenn Sa Thiès loolu moom wax suñu jàkkaarloo woon barki Serigne Fall damay rey wala ma rey ko mais dootu ko wax xam nga dafa réew xale bu réew dégg nga li ko jaw wax xam nga xale bu gis nga xale bu xale bu réewee na moytu mag mu xam nga man jotoo ma ak moom dara sama doom lay bële Reug am naa droit ne Sa Thiès bu daanee Reug ma lekk xaj mais su génnoon ne ma Xaadim yow da nga lekk xaj ndax dinaa ko daan dinaa xam ni dëgg la wax mais génn di ma tëkkaleeg ay nit ak ay Ousmane Diop ak ay nangam naan doo référence rek man ak Ousmane Diop dañoo mën a bokk Caaroy la dëkk ma dëkk Caaroy mais mënuñu bokk ndax man honnête ma man deretu gor mooy daw fii ma wax la monsieur le maire Caaroy Géej monsieur le maire ya fa ne seeni bureau xaw ma siège ya fa ne na mu mel man ku ma xamul sama buntu kër nga may fekk ci télé laay waxee nag waa Caaroy Géej ak may dégg te problème bu fa am
sama kër la ñuy ñëw ma réglé ko ak problème bu mu mënti doon nag. barki Serigne Touba Mbacké dama koy réglé te du ma wax. mais am na yoo xam boo xamul nit ki da nga koy wax lan la Sa Thiès dafa réew xamadi. non yaawut waaw mais Khadim te barki Serigne Fallou Mbacké Reug dina ko lekk loolu laax bu tàng jër. barki Serigne Fallou Mbacké Khadim waaw. Khadim waaw Alaaji Souka dafa am question aja posé yéen a ma invité. waaw xam naa ni suufe ngeen. mais man moom dëgg moom a yàq du ma ñëw fii ci plateau bi di bëgg nit ñi lu leen neex. ba lu nekk ci man dama koy dégager. xam nga réew mi boo fi nekkee. soo nee Pat Souka dañ lay dëggaate. waaye Khadim te ku ma gaj man ku ma dompat ma gajjal. waaye Khadim yow kilifa voilà kilifa nga. mais suñ demee ba ay ñoom bu la bëggee wàccee ci niveau bii nii est-ce que du amul lu muy yàq ci sa niveau bi ñu ma doon wàcce moo leen teg lii ñu am moo leen teg lii ñu dal. ne nga di defee di jeexagul. barki Serigne Fallou Mbacké niveau bi non ni ñu ma bëgg a wàcce barki Serigne Fallou Mbacké moo leen moo kon Balla ak Eumeu Sène loo ci gis. non kooku moom xam nga loolu moom eggaguñ ci man li ma intéressé. da nga ne defee di jeexagul. non jeexagul xam nga ban moo ma intéressé. Reug Reug Sa Thiès. xam nga Reug Reug Sa Thiès boobu moo ma intéressé te fii laa ko waxee ci Walfadjri man maa ne Sa Thiès bu daanee Reug Reug ma lekk xaj boole ci mbaam xuux. man Khadim maa ko wax te dama fu leer laa ko teg. mais Khadim est-ce que loolu tamit li nga wax nii du risque parce que boo jëlee loolu Sa Thiès mbër la. mbër mu mag la. Reug Reug tamit mbër la. parce que mbër tamit mu mag la ñoom ñaar. ay nawle lañ rek ay nawle lañ. léegi li nga wax nii dafa mel ni loolu yow da ngaa naagu ne Reug Reug moom day daan Sa Thiès. non naagu ma xam nga mën nañu làmb bu amee. waaw. da ngay dimbale ñaari mbër yi jaay combat bi. xam nga. waaw da nga daan gis mbër taxaw waat Seydina Mohamed ne dama lay daan arbitre fër ñu duma ko mu daanu. waaw moom ma waatoon. c'est que jaay combat da nga koy jaay. da ngay jaay combat bi jaayal leen ñoom seen produit pour lamb ji ku dégg xam ni. ñii préparé nañ ko. jox nañ ko gëdd quoi mais su génnee ba pare. moom di ma xas. gars yi loolu lañ comprendre te moom gënuma ndey gënuma bàyyi ndax sama baay. warul la xas sama baay takk ko dem waaw man waruma xas. xam nga li ma la wax nañ waxante dëgg rek moom waruma xas.